Assalamualaikum, mbokk yi groupe Daare Mag ñi, ñu ngi nuyu di leen ziar. Seen mbokk Mohamed Amine Sall, ñu ñëw tey jii comme ni ñu leen ko waxoon samedi ak dimanche ay laaj ak tontu la. Li nag li ñu bëgg a wax nag dañ koy dugal ci laaj ak tontu, ndax dañoo waxoon ni son yi ñuy wax, maanaam yi ñu doon wax ci xab, ku ci yóbbu fenn ci benn groupe nga dugal ko fa, ñuy jox la aw tontu, tontu nu mën a doon na nga ñu ko indi. Am na nag benn son boo xam dafa ñëw pour di tontu ci li ñu waxoon ci xab. Léegi nag xam naa ni damaa bëggoon waa ji di weddi may indi, mais xam naa ni xëy na temps bi duñu ko may ci son bi, mais nag am na ci yoo xam si munta ñàkk ñi indi waxam. Kon léegi dañuy déglu li mu wax, après ñuy soog a dikk ci tontu. Ñàkk a weer googu nag comme Daara lañ yor noonu te dugal nañ ko fi, dana jaadu nu leeral li wér ci masala moomu. Muy masalam julli yor ay loxo ak julli aj ay loxo. Moom masala julli yor ay loxo ak julli aj ay loxo, julli aji loxo bokkul ci chart julli, maanaam doonut loo xam ne borom xam-xam yi dañ koo limaale ci chart yi wala ponk ye, waaye sunna la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan jullee noona. Mu siiw nag ci ñu bari ci nit ñi ñu wax ne Malik, Imam Malik su daa julli moom day yor ay loxoom, te loolu day borom xam-xam yi nga xam ne mën nañoo àgg ci téere yi xool dañuy gis ne joojee wax doonut loo xam ne lu wér la. Waaw, ñu commencé leeral foofu. Xam nga maanaam ñun liñ daan wax yépp, yéen li ngeen daan dégg waa groupe bi ak ñi may déglu ñëpp, masala xab sukkandikoo ma ci ni sadlu moo wér ndax Imam Malik noonu la daan jëfandikoo. Abadan, dañuy sadlu moo wér wala boog xab yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mosu koo digle fenn, loola tax ñuy sadlu moom. Yonente bi mosu koo digle, mais am na ñaar fukki hadis ak benn yoo xam ni benn wéru ci. Kon comme alquran dafa ni bu ngeen dee julli jóg leen taxaw julli, ñun gisaguñu lu wér luy tax ñu mën a maanaam banque suñuy loxo. Mais mosuñoo wax ni Imam Malik moo tax ñuy def lii, li xëy ne feneen la ko déggee. Waaye nag fokk ñu tontu ci loolu. Léegi nag mu def benn tafannum. Xam nga Ibnu Qasim boo demee ci mu dawwana, Ibnu Qasim moo doon taalibi Imam Malik bi gën a mag. Ibnu Qasim mus waxu ci dara, dafa ni saxnun da koo laaj ni ko Malik lan la wax ci julli teg loxo ndeyjoor ci kaw loxo càmmoon. Ibnu Qasim ni ba ma ko laajee Malik dafa ni ma julli teg loxo ndeyjoor ci kaw loxo càmmoon xawma ko ci julli farata. Ibnu Qasim wax de ni Malik daf ko daan sib sax ci farate, mu ne naa fi la bu taxawaay ba yàggee mën na koo def. Loolu sax nun moo laaj Ibnu Qasim tontu ko lii. Léegi nag mu def lu reelu comme la ñoom noonu la ñuy def. Xam nga nee na Ibnu Qasim waxam bii dafa chage la parce que dafa wuuteeg ñu bare. Léegi nag mu daal di dem ca l'istidkar bu Ibnu Abdul Barr, maanaam pour mu wax ñi wax ni Malik daan xabdu bare nañ. Xam nga Ibnu Abdul Barr moom ñi ngi koy dàkkantele Abu Omar, Yusuf Ibnu Abdullah Ibnu Muhammad Ibnu Abdul Barr. Léegi nag pour affaire bi bare mu daal ni Abu Omar, mu daal ni Ibnu Barr nee na lii, Abu Omar tekte ni nee na lii. Xam nga kenn ki la pour mu bare mu ni Ibnu Barr lii la wax, Abu Amr lii la wax, pour yéen ñi nga xam ni
buñ len né dem len ci téré du ngeen dem ci téré yi yeen lay waxantel waye man boma né ma nga ci téré sangam damay dem ci téré ba listilkar mi ngi ni ma tim dina photo téré bi photo na téré bi ak page yépp yonne len ko listilkar mi ngi ni ma tim da ngeen ko gis ibnu abdul barri mom mi ngi tuddu abu amr lañ koy dakanté sante ibnu abdul barri mom nak legui nak mu def ko ñaari nit pour affaire bi gëna bare mune ibnu barri neena li deñ abu amr neena li legui nak mu tuddu ibnu barri lam wax ci tamhid danaka mom la tekral ci listilkar mu dem ci listilkar téré bi mayere dama len koy lire photo ko yonne len dafa dem ci listilkar ibnu abdul barri fami waxe ni imam malik li ëpp ci mom da dan yor ay loxom di en dañu bu ngeen gisee photo bi amna fuma tek sama baram amna fuma tek sama baram ñoña ño wax ni imam malik mo wax ni loxo nday jor ci kaw loxo chamoy dey ayul xul mom lay wara defé légui mom bi mi lire ba aksi ci ayul gi daf ko tepp légui degu len li ibnu abdul barri wax dafa ni wa amma aqabil al fuqaha fi hadha al bab fa dhahaba malik fi riwayati ibn qasim anhu ila irsal yadayn fi salat muni wute borom xam xam fiqa fuqaha wi imam malik day ci riwayati ibn qasim mom lim indi moy wacce yor ay loxo te lolou ci batay moy qawlu lays ibn sa'd ko ibn qasim ak non lays ibn sa'd go muni qala ibn qasim qala malik fi wad'i al-yadayn ihdahuma 'ala al-ukhra fi as-salat inma yaf'alu dhalika fi yaf'alu dhalika fi an-nawafil min tul qiyam wa qala wa tarkuhu ahabbu ilayya ibn qasim amna fenen wax ni malik day neena tek loxon ben loxo ci kawul benen loxo ba ñing koy def ci nafile bu taxaway ba yagge imam malik dal ni bañ ko def nak man moma gënal ibn abdul barri mo wax li de neena man go tarku ahabbu ilayya dina photo tire bi mu ngi nek di nek listiskar mom neena 291 dedet 586 ci la nek 586 xawma nak manam edition bi mu yore ban la mais mom ibn abdul barri fi rek la ko waxe 586 christif car fi rek la fi am mom neena 291 dedet 586 la nek mu tekke ni wa qala lays lays neena sadlu yadayni fi salati ahabbu ilayya yor ay loxo ci julli dal man moma gënal illa an yatul qiyam mom ci talib malik illa an yatul qiyam fala ba'sa an yad'a al yumna ala al yusra manam ayul mu tek loxo nda jor ci ko loxo chamoy bu fekente ni taxaway ba dafa yag legi nak xam nga ñaata bind ngi ni manam ñenti juromi bind ngi ni juromi ligne la wax ci wacce loxo mu indi ben ligne nak mu dal ni wa rawa ibnu nafi' wa abd al malik wa mutrif an malik annahu qala توضع اليمنى على اليسرى في الصلاة في الفريدة والنافلة مداد يم فوف باسكو بو كونتينيي داي دانو واي مان داي كونتينيي باسكو يين دين دا ما كاي فوتو يوني لين ابن عبد البر داني واي نك جيلي نان سي ابن نافع اك عبد الملك اك مطرف ني جيلي سي مالك مالك ني دان تك لوخو نداي جور لوخو تيام لوخو نداي جور ci kaw loxo chamoon ci julli farata ak nafila muni way bok lolou boko defé ayul xam nga boko defé ayul moy kon lolou da nga ci deg sax ni imam malik mom da lan yor loxo parce que li manam imam li da nga ci deg ni imam malik da lan yor loxo muni way nak bo yoru sa loxo xana tek loxo nday jor ci kaw loxo chamoon ayul xola la ba'sa bi zalimi da ko tepp dafa ni mutrif ak ibn nafi abdul malik iske abdul malik sax la wax dana keneen la wax mutrif ibn nafi abdul malik ñom neenañ malik dafa daan digle tek loxo nday dede dafa ni tudu al yumna ala al yusra fi salati fi al faridati wan nafil qala la ba's bi zalik la ba's kay yeen wala fi sax dañ wax la ba's manam legi
ibnu abd al barri mu dal ni abu amr al wahadna qala abu amr qala abu amr abu amr ni huwa qawl al madaniyin min ashabi qawl al madaniyin madani manam wax joju la ba's bi zalika joju la wax ni moy wax wa madina talib imam malik ci madina moy sen wax waxul moy sen jef de qala abu amr huwa qawl al madaniyin min ashabi manam moy waxu ñi nga xamni ci ñoon talib imam malik ya nek ci madina lan moy sen wax moy la ba's bi zalika huwa nañ ko nañ huwa qawl al madaniyin min ashabi kon bu fekkenti li ci listiskar la wax istiskar mom li mo ci nek man ko yegal nekul ci manam juz usani bangi ni mati page page 586 ak touti ci 587 malik dal lam wax manam ibnu abd al barri lim wax ci yor loxo malik wax na ci juromi ligne indi ben ligne indi ben ligne ak genn wal ni ibn nafi abd al malik mutrif ñom jele nañ ci malik muni tudahu al yumna ala al yusra fi salati fi al faridati wan nafilati qala la ba's bi zalika nañ deglu wat waxam ji la ba's bi zalika diko tepp ni nañ deglu wat waxam ji mom mo ci dongay malik la mom mo indi julli yor ay loxo ibnu qasim lay wax mo wax ci tire bi ñuy wax al mudawwana wala mudawwana ibnu qasim waxu ko de sahnun mo don laaj ibnu qasim du tontu nan ko daf ko don malik lum dan jefandiko ci li muniko li lum dan jef muniko li legi la neena ibnu qasim mom mo wax mu wax ci lo xamne borom xam xam yu bari dañu ne dafa joom ci yu deg dinam ci masalam ndax li waral ñu ne dafa joom ci yu deg dinam ci masalam yi muy masalam yori loxo dañu wax ne bu fekke kenn dafa solo hadith wet ci mom kesse mbolo mu bari wute ak mom ci lola net lako nenen ci masalama net li lenen lu bokut ak lola bu boba ki nga xane da wet koku haditham shaz lañ koy tuddé légui nak ki moy ibnu qasim moy talib imam malik bi gëna mak gis nga ñi mi wax ni dañu wute ak ibnu qasim amu ci kenn ko xamni waxna ni malik neena nañ def li la bas rek xolay yépp la bas ngay dégg amna la bas bo xamne da ko tepp mais buñ ci aggé man dina len ko aggalal haditham hadith bu doy lay doon lay war it moy ñu japp ci ñeela ëpp lañu andi ay ñe ëpp an lañu indi mbolo mo dakk wattu dakk mokal dakk tak kon mbolo mu bari bu ne ni la kenn bëddi ko defene neela la mbolo mo wax loolu lañuy jël ay legi lan la mbolo mbax kon ñu indi firnde yi ibnu abdul barr daf ne ibnu nafi' ak abdul malik ak mutrif jele nañ ci imam malik wax ne tudahu al yumna ala al yusra fi al salati fi al faridati wan nafila gise nim ko yeme fofu te legi nak la ca tegu moy qala la ba sa bi zalika mo tegu ci wax ji mu xamni lolu bu ko inde wax ji day yaqku parce que bu ko inde ni mi beug firé wax ji du soti te legi nak xolal bu ngeen xolé photo bi lima taf sama loxo moy lim wax ngeen xol nak lim baye lepp nak lim bay lepp waxu sadlu la mu ñew ba ci ñet ñi wax li ñet ñi nga xam ci imam malik def ni len manam tegg loxo ndey jor ci ko loxo chamon la ba'sa bi zalika mu dem indi wax jojo kep ba pare hazaf la ba'sa bi zalika ba pare pour mu mën ko firé ni imam malik daf ko diglé imam nafi' ak abdul malik ak mutrif neena jëlé nañ ci imam malik mu ne bu ñuy julli dañuy jël loxo nday jor tek ko ci kaw loxo ci amagn bi mo xam julli farata la mo xam julli nafila la gis ni ngi ko xiyamé ñetti dongoy malik ngo yo xamne nenañ li ci malik lañ ko jëlé légui ngeen xol photo ngeen gis photo bi nak la basse bi umar ibn abd al barr momit ci masala mi daf ci wax ne de nga de xam nga ci lim doon wax tay dafa ni won ibn abd al barr mu dani mu waxat ni abu umar ibn abd al dani momit
mu melni ñaar lañ manam ibn abdul bar mom moy abu amr legi lam waxon ni ibn abdul bar lam waxon ni ibn abdul bar moko wax mu waxat ni abu umar ibn abdul bar te lepp nak ben wax bi la legi nañ degul lim wax ni wa madina ñi nga xamne ay dongoy malik lañ won de ñom dañu wax ne masale mi li ci malik wax moy julli ku koy def da ngay acc say loxo dedet nak xolal istizkar dafa manam bi wax joy bi la bas zalik bi zalik bim tepp qala abu umar huwa qawlul madaniyin min ashabi manam la bas joji lay wax ni moy waxu wa madina mi xol gi ñak mandu خول جي نياك مانو دافني قال لا باس بذلك قال ابو عمر هو مانام لا باس جوجي موي قول المدني نو مي نيم كو ديفي صاح نيم كو ديفي دافا داي وار وا لي دي كونتينيو تا لولو بو ديمي جي تيري بي نيا الاستذكار تي توم بو نياريل با فاس 583 لا مانام 583 لا manam 291 yum xawmu ban edition la mais waruñu sor yoni legui nak abu umar xam nga dafa tipp tipp rek dal ni manam lolu moy jeuf wa marine dedet dafa ni raw ibn nafi' wa abd al malik wa mutrif an malik annahu qala tudahu al yumna ala al yusra fi salati fi al faridati wan nafilati qala la ba'sa bi dhalika wax ci ko ni mi qala abu umar هو قول المدنيين من اصحابه مانام جيل نانتي نافع عبد الملك مطرف ني جيلتي مالك ني ني دانتك لوخو ندير تي لوخو تامون تي فجيلي فريت اك نافيل موني لولو كوكو ديف ايول موني ابو عمر نا ابو عمر بو فكتي موي ابن عبد البر موي ابو عمر موني ابو عمر نا موم موني واخ جوجو قول المدنيين mangoy wax ni abu umar mi di ibdu ibn abd al-barri parce que ibn abd al-barri moy wax balay ibn abd al-barri parce que li muy wax ni ci listikar nek ibn abd al-barri mo ne qala abu umar huwa moy la basaje moy qawl al-madaniyin min ashabi malik wa ni continue ashab momit kuko xam ni ci dongoy malik la bok legi nañu deglu ashab xam nga ashab dafa laaj malik niko tegg loxo nday jor ci ko loxo chamoy lu ci nek muniko ayul lol lo ci deggi malik bu fekkonteni malik dafa don tegg loxo nday jor ci loxo chamoy du ñew nan ko aynam ayul kon da nga cey deggi ni imam malik da don yor ay loxom ashab gis ñi tegg loxo nday jor ci ko loxo chamoy di xab mu laaj imam malik niko la basse bi zalik xol fo deg la basse ngay deg degulwatal bi neena lajna malik saaltu malikan an wad'i ar-rajuli ihda yadayhi 'ala al-ukhra fi as-salati al-maktuba fa qala la ba'sa bidhalika fi al-maktubati wan-nafila wa legui nak kholali la ba'sa bidhalika la ba'sa mom moy ken niwulani manam boko defe dang ci am bakkar wala dit manam la ba'sa bidhalika fi al-faridati wan-nafila nga xamni legui mbollem ku wuti ibnu qasim ci wax rek li ngay deg moy la ba'sa malik me ibnu qasim dongay degge te mom wolon talibi imam malik bi ko gëna jégué mo wax ci mu dawal ni ilima imam malik neena da ko sip yi ci dess yépp nak la bassa ngay deg waye li ci gëna yéme moy ibnu abdul bar indi ci istizkar indi ay wax ju bare wax ci imam malik lim doon sedlo han jangal nañ len ko bam dess ben bind bu mu wax di ñoo xamni ci im dañ ni imam malik daf ni len la basa ku tek loxo nday yow ci loxo cham mu jël wax bobu rek dal ko indi xam nga nit ñi dañoo tam bo len ni dem na tire sangam duñ ci dem man bo mané da ngay dem timal ci damay dem ci tire ba wa lool bo demé ci tire bu ñaw al bayan wa tahsin ci tom bu jikko ba page 394 dang fa fekk wax ji xop neena dama laaj imam malik lu jëm ci jël loxo ndeyjor tekko ci kaw loxo chamoñ ci boy julli ci taxaway bi neena muné ko lolo la ba'sa bidhalik muné wa ligi nak sedlin li parce que bu fekkon ci imam malik dafa don
dafa don qabdu di tek loxo ndeyew ci lako loxo chamuñ kon kay talibem du ñew diko laaj nan lo xam ci kuy tek loxo ndeyew ci lako loxo chamuñ lo ci degge moy imam malik kon dafa don yor loxom ay talibem gi yor loxom ashab gis kuy qab mu ñew laaj imam malik niko la base xam nga la base mom moy lolu kenn diglewu ko way boko defé ay mi man de dama defé ni gaay seddu ni wax nak dañ ko manes nako def ci farata ci nafile yépp lolu moy li nga xam xam nga manes nako def bokku tej nañ ko def manam man nañ ko def ci farata man nañ ko nafile moy kuko def ci farata wala ci nafile ak ayul né mom la ashab wax bu ñëwé ci ibnu abdul bar momit dafa wax né qala dengue lepp ibnu abdul bar muni momit xam nga manam ibnu abdul bar waxna abu hamid ibnu abdul bar waxna ibnu abdul bar wax manam waxna mel na ñet nit lañ ci kenn ke xam nga dafa jekki ni ibnu abdul bar neena dal ni abu hamid ibnu abdul bar momit neena waxet ni ibnu abdul bar neena yep muñ momit neena wax lool mom fogg ñu deglu wat ko ibnu qasim mom mo ci dongay malik la mom mo indi julli yor ay loxo mo wax ci téré bi ñuy wax al mudawwana mu wax ci lo xamné borom xam xam yu bari dañoo né dafa joom ci yu degginam ci masala bi xol ben borom xam xam waxul lolu nama indi borom xam xam yoy te ibnu qasim mom waxul dafa ni malik lañu ci ibnu abdul bari bi mu wax indi nako neena dafa laaj malik malik niko man julli taf loxo ndey ci loxo chamagn xawma ko ci julli farat ci nafile la ko xam te na fek taxaway ba yag ndax li waral ñu ne dafa joom ci yu deggelam ci masala mi muy masalam yori loxo dañoo wax ne bu fekkee kenn dafa solo hadith wet ci mom kesse mbolo mu bari wuté ak mom ci loola noti loko neneen ci masala ma net li leneen lu bokut ak loola bu boba ki nga xane da wet koku haditham shadh lañ koy tuddé haditham hadith bu doyé lay doon lay warit moy ñu japp ci ñeela ëpp lañu andi ndax mbolo mo daq wattu daq mokal daq tak kon mbolo mu bari bu ne ni la kenn bedd ko defé ne neela la mbolo mo wax loolu lañuy jël kon ñu indi fi ndey ibnu abdul bar ibnu abdul bar daf ne ibnu nafi' ak abdul malik ak mutarif jele nañ ci imam malik wax ne tuḍa'u al-yumna 'ala al-yusra fi as-salati fi al-fariḍati wa an-nafila kholum bayyi qala la ba'sa bi dhalika kholum bayyi na qala la ba'sa bi dhalika te bu ngeen xol dina fokk ñu photo ko yene ngeen xol ko manam def na ci ben rut bu xonk bu ngeen xolé moy amna def ci page 587 binda ko ci ak bi manam ngeen gis ni mu tebe la ba'sa bi dhalika te xolal ngeen xolit lim bayyi bu ngeen xolé photo bi lima wër wërale big bu bleu bi moy lim wax ci sadlu lima wërale big bu xonku bi moy lim wax ci xab te la nga xam ci mom la ko tejje nga xam moy teunk waxam moy la ba'sa bi dhalika daf ko hasaf manam motax donte dañ koy def ay son yu bare manam wax ji munuñu ko bañ indi parce que moy leral mbir mi ak abdul malik ak mutarif neen jeela nañ ci imam malik muné bu ñuy julli dañuy jël loxo ndey jor tek ko ci kaw loxo chamoñ bi mo xam julli farata la mo xam julli nafila la kon ñetti dongo yu malik ngok yo xamne neen li ci malik lañ ko jëlé abu umar ibnu abd al bar wa legi na xol xam nga ibnu abd al bar moy abu umar da ngay deg mu ni mom tam momit ci masal mi daf ci wax ne degere manam kenn ki la manam comme neena fokk mu indi mbolo ibnu abd al bar mom moy abu umar ibnu legui na pour affaire bi bare nak dafa jëk wax ibnu abd al bar dani abu umar ibnu abd al bar momit neena nangam wa madina ñi nga xamne ay dongay malik lañu won dey
ñom dañu wax né masalé mi li ci malik wax moy julli ku koy def da ngay aj say loxo abadan xola wax téré baangi ni matim dina len yoni photo bi manam abu qala abu umar xam nga bim né qala la ba'as bi zalik xam nga la ba'as bi zalik da ko tepp muni qala abu umar huwa la ba'as bi zalik bobu waji hasaf huwa qawlul madaniyina min ashabihi monam madaniyina ci ashabu malik ñom bokku nañ ci ñinaan la ba'as bi zalika te lolu bo demé ci téré bu ñu al istizkar ci tom bu ñaarel ba page 291 da nga fa fekk li 586 687 ashab momit kuko xam xam ni ci dongay malik la bok gisa ashabit la ba'as bi zalik ni deglul la ba'as bi zalika yeen wala sa xab la ba'as mom moy bokku te lañ la ka digal neena lajna malik sa'altu malikan an wad'i ar-rajul ihda yadayhi 'ala al-ukhra fi as-salati al-maktuba fa qala la ba'sa bi dhalika fi al-maktuba wa an-nafila wa xamne ni nak la ba'sa bi dhalika lol bo demé ci téré bu ñu xal bayan wa tahsin ci tom bu jëk ba page 394 dang fa fekk wax ji ashab neena dama laaj imam malik lu jëm ci jël loxo nday jor te ko ci kaw loxo ci amoñ ci boy julli ci taxaway bi neena mu ne ko lolu la ba'as bi dhalik manes nako def ci farata ci nafile yep wa legui nak set len setantel len fofu nak xam nga manam dara neeku ci manes nako def ci farata ak ci nafile mais ken def ko lolu moy ken ma imam ken daw ko def lolu moy tektel ni imam malik kon da don yor ay loxom ashab dadi gis fenen nak waju taf loxo ndayel ci loxo chamoy mu ñew diko laaj imam may ni ko lolou manes nako def manam manes nako def moy defaguñ ko te lim ni manes nako def nak bokut ak liñ diglé wa ba pare tim nan la imam may di fekk lo xamni hadith yunus sallallahu alaihi wasallam mu nan manes nako def te waxul nañ ko def lo xamni yunus mom la daan def lo xamni mom la yunus sallallahu alaihi wasallam daan def imam may dik nan lolou manes nako def ak la base bi zalik lolu moy ni nga xamne mom la ashab wax bu ñewé ci ibnu abdul barr de nga benen ibnu abdul barr momit dafa wax ne qala malik de nga muni momit xolé ibnu abdul barr abu amr ibnu abdul barr momit ibnu abdul barr momit pour affaire bi gëna bari la ba'as bi dhalika fi al-fariidati wa an-nafila de nga neena momitam lolu la wax baye وهي رواية المدنيين عنه موي خمنا ليرنا باتاي كون لا باس بذلك بلا وخني موي رواية المدنيين عن مالك نيوم نيب ديغ ناي امام مالك ني لن تيك لوخو داي جور سي لوخو تامون موم لا باس بذلك واو ليغي نك ميم لولو سخ موي فيرندل ني يونتيب صلى الله عليه وسلم داو كو ديف لو خمني يونتيب دكا رسول الله صلى الله عليه وسلم سي لي نخ امام مالك نيو نان لا باس بذلك مي يونتيب دا ديف كرين كو تي وري yonenti bi diglé kon ci ñom liñ wax yonenti sallallahu alayhi wasallam def nako amul len luñ ko ci nan la ba'as bi zalik ter bi yo tamhid momit dang fa fek li ma wax légui nak xam nga neena bo démé ci tamhid bama démé ci tamhid nak man dama dem sama tamhid dal nek la ma doon wër la fek xamna du xat ci son bi mais fokk dama len koy lire rek bama démé ci tamhid li muy wax amu ca li muy wax ni amul ci tamhid li ma fa gis nak man sama soxla am fek tamhid ima dafa ni fa dhahaba malik fi riwayat ibn qasim anhu walays ibn sa'd ila sadd al yadayn fi as-salat qala malik wad'u al yadayn ihdahuma ala al ukhra ibn abd al bari ma yakhda ci tamhid fi as-salat inma yuf'alu dhalika fi an-nawafil min tul al qiyam qala wa tarkuhu ahabbu ilayya هذه رواية ابن القاسم عنه وقال عنه غير ابن القاسم لا بأس بذلك في الفريدة والنافلة وهي رواية المدنيين عنه معنى رواية المدنيين عنه وقال ليس سدل اليدين في الصلاة أحب إلي إلا أن يطيل القيام فيعيا فلا بأس أن يضع اليمنى على اليسرى قال عبد الرزاق
رأيت ابن جريح يصلي في إزار ورداء مسدلا يديه وقال الأوزاعي من شاء فعل خول غيس لي ليب مو تيبكو مان لي ما دون وخ نان امو شيخ ديكتي مي ني مانام موم دا فا تيب واخو امام مالك ييب دار سي جيل لا باس بذلك في الفرد والنافله كون بيمي واخ لي بيمي لير لي غيسنا قال مالك وضع اليدين احداهما على الاخرى في الصلاه انما يفعل ذلك في النوافل من طول القيام وترك احب اليه لي دال بونكو اندي سي سون بي دا فاي غنا باري موم لي موم دنجكاي انديل بنين سو ان شاء الله نيان يالا ماي ني ديك اك توب كي دال دا فنيو ديمبل باسكو بام ما يابالي سي تمهيد خول اك تمهيد لي ليغا خامني سي موم لا سي غا خامني بن نيار نيت نينت جوروم جوروم بن جوروم نيار جوروم نينت بيند جوروم نينت بيند مو اندي سي ген والو بيند ген والو لي parce que mom la kenen dafa ni ghayr ibn qasim waxul kan la sax ghayr ibn qasim moni la ba sa bi zalika fil faridi wa nafila wa ke fi nak muni imam may ni na wa tarku ahab ilayya manam baña taf loxo ndey jël ci loxo chamoy moma gënal mu legi nak mudar ya hasaf lol lepp dari indi riwayatul madani jina anu li mom da ngeen ko gis ci photo bi insha allah yeen ñep ngeen gis ko mais nak pour agalé ko nak donte da fay nek juroom ñeen fukki son fokk ñu leral yépp indi ay waxam ñaan yalla may ñu deg ak top li dal moy ndariñal lima waxon ni ku gis benen son fet na